lépp ngir kaddu ak ndigal te moo ne am na ñoo xam ne li maam Cheikh maamam waxoon ni bi mu yëree Matlabul Fawzayni ba yeggal sëñ Bamba man ngaa ñag waaye damay ragal lii bëtt ñag bi day juddoo ci ñag bi ëllëg moom sëñ Daam ak ñi ma àndal loolu la ñuy dund tey lii bëtt ñag bi ci biir ñag bi li juddoo kon ñu jox ko kaddu gi ndax mate na ko sëkk sëñ Daam bismillah. bismillahi rahmaani rahim. allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu mbokki fi teew yëpp sëriñ Moussa di leen nuyu ci turu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. ñuy ñaan yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram waaye di tàmbalee nuyoo bi ci sunu kilifa gi nga xam ne moo toog ci jataay bi jëmmal fi sëñ Touba Xaadim Rasuul jëmmal fi Cheikh Modou Mountakha ndax sëriñ Mountakha mooy sëñ Touba muy maam Cheikh Ibrahima Mbakke mu Cheikh Modou Mountakha ñu di ko siyaare ci turu sëriñ bi di ko jox wàccuwaayam bi mu am di nuyu sëriñ Mbakke Fall mi nga xam ne moom it mooy jëwriñu jataay bi di leeru sëriñ Modou Moussa Fall ni nu baaxoo ci yoonu murit muy ndono loo xam ne nun ñëpp xam nañ ni Cheikh Ibra Fall moo nu ko fi bàyyil te bu nu ko amutoon tey jii xëccoo dina bari lool mooy jataay bu nu dem ka fay mag walla ka fay wajur moom rekk la ñuy teg sa kaw mooy jiite jataay ba moom la ñuy teewlu moom la ñuy déglu léegi rek laataa may jël kàddu daf maa woo ne ma man kat xam naa sa jikko xam naa ni kàddu gi da ngay bëgg nu jox ma ko waaye yow yaa ñëwal sëriñ Amdi Fall muy sama kilifa kon man kàddu gi ma amoon jox naa la ko mu tàbbi ci biir kàddu googu nga xam ne mooy kàddu sëriñ Amdi Fall nuyu mboolem njabootug sëñ Touba gi fi teew waaye di nuyu mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi di nuyu murit yi fi teew yépp rek ndax li sëñ Abdou doon wax nan loo xam ni boo ko jàppagul tuddagoo ab murit boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit bu ñu la dee wax murit loolu rekk tax fii li nu fi bàyyi li nu fi indi tey jii bàyyi nu fi du lenn lu mooy liggéey bu maam Cheikh Ibra Fall rek ndax moo nu jàngal ne nu Sëriñ Tuubaa du ko nuy roy ndax buñ ko jéemoon a roy buñ jéggee benn tànk duñ génn Mbàkke baari mu ne Sëriñ Tuubaa ku nuy yaakaar la Sëriñ Tuubaa ku nuy gëm la Sëriñ Tuubaa ku nuy liggéeyal la te yàlla tax loolu moo sos yoonu murit moo tax ba yoon wi fu mu àgg fa daal nuy joxoñ ay keno wala ay principe yoo xam ne principe yooyu kenn ku ne xam ne ni mooy doxal yoon wi kero bi ku tedd ki ñibbisee Touba jóge Njaaréem kenn ku ne xam na ni toog nañ ab diir boo xam ne tubaab yi fi nekkoon amuñu interlocuteur ci yoonu murit te xamoon nañ kuy sëñ Touba xamoon nañ dayob sëriñ Touba àggoon nañ ci ñenn ñi jàpp ni sëriñ Touba sax du ko fiy jóge ba biñ leen ko xibaaree am na ñu ko gëmut ndax fi mu jaar ak ñoom fekk na booba lii xew na ñépp ne tekk kenn ku ne toog fa nga toog loolu mën nañ koo layal ci kàddu yoo xam ne déggoon nañ ko ci sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu wax ko ndax dama mës a dégg ci waxtaanam mu wax ni sëriñ Touba bi mu fii ne ñett lañ xam mu ñor ko amutum ñeenteel nee na bi ci jiitu mooy alxuraan ba mu xamee ni yàlla wax na ni keroog yomal xiyaam kenn ku ne di nga génne sa pàggatéefum àddina jóor nit ak jinne ak malaaka teg seen bët mu ni keroog la jël alxuraan def ko muy pàggatéefam moom mi jóge ci yàlla jëm ci rasulullahi te jaddul fenn nee na bi ci dolliku bi ci topp mooy ñi ko topp te yàlla tax mooy ñi ko yaakaar te yàlla tax
mu wax ni kenn kum si mas a wéetal wan na la si sa bopp wan la si boppam loo xam ne bëggoo di sa morom. sëñ Tuubaa bi mu yéegee amul benn murit bu bëgg di bu jàpp ni moom li ko sëriñ Tuubaa jox su keneen teewoon ngir mu weccoo kook moom dina nangoo weccoo, ndax kenn ku ne dalaa duy ba nga fees te la mu la duyee fa mu la duyee sa morom, waaye la nga am jàpp nga naw nga ko ba xam nga jàpp nga ni loolee doo ko wecceek dara seddina. kenn ku ne si mag ñi fees dell li war a nekk si ñoom lépp nekk si ñoom. bi si dolli ko moom mooy Touba ak li mu si wax na ni juróom-ñaari at la fi dëkk del si waatu fi ba ni mu wujjee boromam, waaye diiru li muy ne si àll bi mi ngi tagg Touba ak di ko way. egg na si lu mu am fii la ko dëël, li muy digle lépp fii la ko digle. àgg si ne bu jaxasoog boromam nan ko indi Touba, mooy ndigal li mu dénkoon Cheikh Modou Moustapha. mag ñooñu ñoom ñëpp nekk fi muy magi taalibe yi ñi toppoon sëñ Touba te yaakaar ko, ndax sëriñ Touba waxoon na ni amul rakk amul jarbaat amul doom, li fi nekk luy jaay la. luy jaay nag ku ko bëgg da ngay wut njëg gi lan la woon mooy pas-pas, mooy jaayante ak moom. jaayante googu ku ko jàngale ku ko wone muy maam Cheikh Ibrahima Fall. ba mu ko fekkee Mbakke Kajoor dana ko ku ma àggale si yàlla rekk lay wër. yaakaar naa lam ko tontu mooy kooku nga tudd su ma xamoon fu mu ne dooma fekk fii. Cheikh Ibrahima Fall ne ko moo ne man de damaa topp tànkam ba mu sof yow te bu génneet ma génn toppaat si rek, waaye àgg naa ak moom si ne ki may wër sax sama pas-pas àgg na si su ma ñëwoon jamono fekkuma fi lenn lu xeetoog moom lu dul nu ne ma fii lañ ko denc dinaa sax foofa liggéey fa ba am gërëm li ma soxla. mu daal di nuroog foofu Serigne Touba pas-pas diggam ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndax Serigne Touba moo xoon ni doyoon na ko sëkk mu xam ni asamaan si daana tiim Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, suuf si Rasulullahi daana si dox. loolu rek doyoon na ko sëkk ngir mu liggéeyal yonent bi ba am li mu soxla sallallahu alayhi wasallam. mu mel ne Serigne Touba li mu doon wut biñ ko seetee mooy Xaadimu Rasuul, ndax garaat bu gën a kawe jëwriñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënatu la am, ndax yàlla dafa bokk ci turam yi day ku juste, li ñuy wax ku juste, te yàlla wax nañ ni du maye di nangu. te moo tànn Rasulullahi joxoñ ko ne ma ku ma bind yaa tax ma bind la, ne ko yaa ma gënal ñëpp, ku la gëmut ab yéefar la. loolu suñ borom ma ko wax Rasulullahi daal di sant ñëpp ñu dox jëm ci moom Rasulullahi. loolu Serigne Touba bam nu koy won misaal ma yaakaar naa dafa njëkk a wax ni dalani allahu ala muhammadin, dalani allahu ala llaahi bila taqrin mu taqabala, ak dalani allahu ala muhammadin. nee na boromam moo ko tegtal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, won ko yoon wa mu war a jaar ba am lim soxla si Rasulullahi. waaye dégg nga Serigne Moussa Kat nee na Cheikh Rafal ñëwut si sëñ Touba si coobaree boppam, ñëwut si sëñ Touba mas nay xibaaru njëbbalam bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, dal na ko raasi ko nag te jox ko say pexe. kon Cheikh Ibra ñëwut si sëñ Touba si coobaree boppam, dafa ñëw si ndigalul yàlla. waaye bi mu ñëwee si ndigalul yàlla nag, yàlla mi ko digal mu ñëw si Serigne Touba moo ko digal yoon wi nga xam ne wala moo sabab njàngale ma nga xam ne mooy njàngale ma ko won yoon wi mu war a aw ba wone sëñ Touba ba mën a jariñu si moom. doxin woowee kenn mënta nettali si taarix lu ko jiitu, kenn ku ko jàngale, ndax saaba yi sax ànde wuñu woon ak Rasulullahi nii sëñ Touba àndeek Cheikh Rafal àndeek sëñ Touba ànde, ndax ñoom dem nañ ba ak Hudaybiya lañ amee wax yu sunu borom mu xamal leen ni tegoo leen ak moom loxo, képp ku tegoo ak moom loxo mel ne ni man mi nga tegool loxo. lu ko jiitu bu masaa wax si làkk wi nu dégg nàmp ko, bu waxee kenn ku ne da nga indi sa interprétation, sa gis-gis si la loolee nga xam ne lu sunu borom wàcce la. fekk na la say mbóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp la ko sunu borom xamal. mu doon koo xam ni wurta doon moroom, faw nu sakkal ko mandarga yoo xam ne ñëpp dañuy xam ne kii du moroom. kenn ku ne am na lum la ëppale, te lam la ëppalee mënoo daw ba jot ko, mënoo lijjanti ba am ko. muy sunu borom teg ko ne ko yaa jiitu. loolu ku mu naqari da ngay kalaame yàlla, moom nga yóbbu tribunal xaw ma fu ban si sa koy atte. waaye loolu mooy coobare suñu borom, mooy li suñu borom wax ni def lépp lu mën a doon ak bàyyi loola
loola la suñu borom yamale ba mu ne rasulullahi laa tànn moom laa def muy ngën ji mbindéef loola kum naqari yàlla ngay kalaame waaye doo kalaame rasulullahi doo kalaame keneen daal nuy won nag ni lii nga xam ne mooy ndono li ñu fi Cheikh Fall bàyyil muy bëgg sëñ Bamba te yàlla tax ak nangu koo lëggéeyal gis nga ak bëgg si la lépp mooy cëstaay lépp ndax bu fekkoon ni yàlla dafa amub xol ñu ne xolam kon rasulullahi la ko jox moo ko bind tànnal ko ay wajur jox ko yoon wi mu war a jaar won ko fa muy jaar ne ko yaay gën di mbindéef yaa ma gënal ñëpp moo tax sëñ Tuubaa bi mu koy lëggéeyal mu wax ni li muy tagg rasulullahi ak li mu koy way dara waralu ko lu bëgg jëmmi rasulullahi ji rek moom bëgg jëmm ji rek te xam ne li nekk si bëgg jëmmi rasulullahi loola suñu borom moo ko si def te ku bëgg am ak pay wala daraja fa sunu yàlla sunu borom da nga roy yàlla sunu borom si noonu yi nga xam ne noonu la doxale ak rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo tax Cheikh Fall ni sëñ Touba man bëgguma àjjana ragaluma sawara yow rek laa bëgg pour wàcc si ndono loolu mu fi bàyyil nga xam ne moo waral sunu jataay bii ñëpp ne tekk sunu kilifa gi toog mooy dafa jëf lu jar bu waxee ñu déglu ko il a fait ses preuves dafa def ay preuves am sëñ Touba du lu ñuy wax ni di ko wax di imaginer sëñ Touba si Sénégal gii la feeñe jamono fii la nekkoon di liggéeyal yàlla ba am tolluwaay fii lañ ko jëlee déporté ko dellu siwaat ko Sénégal gii mu nekk fi ba yéeg jaxasoog boromam fii la ko maam Cheikh Rafal liggéeyale fii la ko tërbiya fii la ko liggéeyale li mu am lépp fii la ko defee ba am ko mu teg ñëpp teg ci seen bët mag ñeet ku am dara ci Serigne Touba fii nga ko amee ci réew mu ndaw mii di Sénégal mu yéeg bàyyil na fi taawam bu tedd ba Cheikh Modou Moustapha wax nañ ni bind aw këyit teg ko ci dënnam bu tedd ba jox ko ndigal yam ko digal bokkoon na ci loo xam ne dinaa ci ñëw léegi te Serigne Moustapha mi wax na ko sànq jumaa ji bu ngeen ko taxawul suñ borom dina wàcce yeneen mbindeef yu taxawal ndax du lu mën a ñàkk yaakaar naa ak yeneen ndénkaan ya waaye wax nañ ni àndoon na ak xasida goo xam ne yaakaar naa xaatimatu munaajaat la tudd bil xatti sa lay waxa ni waalamaka moom la tënki waalamaka maa lam takkun tax la ma yàlla xamal na ma loo xam ni mosu koo xamal kenn te kenn dootu ko xam ba ilaa yawmi diin yu baree bari mu tënk ko si wax sa kàddu yoo xam ne kàddu yooyu dégg-dégg la am ndax nit mën na koo dégg au lieu mu jariñu si da si sànku da si yàqule moo yaakaar naa am nay jamono Serigne Abdou Lahad yàlla nañu ko yàlla fayal mu waxoon ni mool téere boobu buñ ko móolati jamono nag moo dem ba toll si léegi boo génnee sax am ko waaye am na ay jamono mu jafe lool kataballaahu tabaraka wa taala anna baytillahi al-haram tarfal malaykatu ila Touba wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dégg mu wax ni kafaaniyal baax yi mamaata sarmada ba bi bàqa yi sura ahmada loolu dégg-dégg la loolu xel mënu koo jàpp parce que xel am na fu mu yem moo xam ne bu ngeen ñëwee gis sama melo wii mu nuroog lu waroog sama wax ji ba ngeen jàpp ne ku fiy jóge laa mooy seenu yàqule Sëñ Tuubaa du ko fiy jóge Sëñ Tuubaa du fi jóg doxin woowu loolu mooy li mu suuxat ci njabootam gu baax gii nga xam ni tànk bu nu jéggi lépp lu nu teg boo ko seetlee rek du wuuteeg doxin woo xam ne mooy doxinu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci gëm yàlla ci doyloo yàlla ci nangoo muñ ci yërmande ci wone aw yoon bi ñuy firi léegi Jazbul Murid dama ne lii lu ñu war a jàngat la Sëriñ Tuubaa am na fu mu waxe ni na ngeen màng juróom jëkk juróom bokk na si na ngeen màng ak dund ndax dee ngi ñëw na ngeen màng am ndax ñàkk ngi ñëw na ngeen màng wér ndax wér dee ngi ñëw ba sa topp na ngeen ñàng ak am na ngeen won ginnaaw am ndax ñàkk ngi ñëw loo xam ne bi ngay am defoo ko boo amatul doo ko def li nga xam ne bi nga wéree defoo ko boo wéree dootoo ko def boo wéree dee dootoo ko def li nga xam ne bi nga amee defoo ko boo amatul dootoo ko def loolu Cheikh Rafal jàngale na ko si Jazbul Murid wax ni yàlla sunu borom loo ko gën a bëgg rek mu bàyyee la loola waaye loo ko jox mu defaral la ko ba mu jekk delloo la ko si anam yoo xamante ni si da nga ko jariñoo ba dinay tukki dara du xew
mooy loo bëgg a barile nangu koo jox sab sëriñ, loo bëgg a barile rek nangu koo jox sab sëriñ. mag ñi dañ daa jur kenn du am benn doom képp jël ko jox ko sëñ Touba. ñu dem bay jàngale ni nit ñi jàpp ni bu nu amee ak njaboot dañuy saytu ak njaboot ndax bëgg ñu leen di jàppale si tool yi wala bëgg ñu leen aw, yaakaar ni ki nu joxe buñ ko joxee si daara ji du leen amal njariñ ñoom. waaye ñu gis ni ñi sëriñ Touba defar ñi jël seeni doom jox ko sëñ Touba wala njabootu sëñ Touba ñu defar leen, dañ leen defar ba nu jekk bu nu dellusee ñooy raw ñoo ñi nga xam ne ñoo desoon ak seen baay. sëriñ Cheikh Ibrahima Fall joxoñ Cheikh Modou Moustapha ne ko toogu gi boo si toogul kenn du si toog, ba mu koy wax mag ñëpp a ngi fi sukk fi kanamam def lam defoon diggam ak sëñ Touba Xaadimu Rasuul. nu xam ne kii mag la lu mu def mooy joxoñ bi ñëpp topp ko. ñu jël sëriñ Modou Moustapha teg ko muy sëriñ Touba, ñëpp maase nangul ko. loola bu amutoon tey sëriñ maam Ibrahima yi bu toogee fii keneen ku ñëw mën naa toog fi kanamam mbaa mu toog si kawam. kon toppante bii am si yoon wi du fi am de, désordre la, te désordre fu mu am lu mu am du sotti, dara du sotti. te loolu fi Cheikh Rafal bàyyi woon muy ndono, kër goo dem si adduna, këru diine goo dem loola nga fay fekk. bu dee maama nga fa maamay jiitu, bu maam jeexee baay ñëw, bu baay jeexee doom soog a ñëw, bu doom ñëwee kamagay toog ñëpp topp ko. loolu mooy doxin wi nu fi bàyyi. mooy kon organisation bi sëñ Moustapha doon wax nga xam ne Cheikh Rafal dafay mel ne loolu képp ko taxoon a ñëw mooy organiser jamono. daal ñuy jàngal nag doomu aadama lan mooy sensu bi ko li tax sunu borom wàcce ko kaw suuf. projet la. wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun. yàlla moom sàkkut jinneeg nit loolu ñu jaamu ko. lan mooy sensu jaamu yàlla. yàlla soxlawul si julli dara, soxlawul si koor dara, xeet yooyu soxlawu si dara. xam nga li yàlla sunu borom li mu soxla mooy defaru nit ki mu sàkk wàcce ko si suuf te bàyyee ko boppam, ndax moom moo def lu tax nu bàyyee ko boppam. ndax da leen ne xam ngeen àjjana, gis ngeen ni mu mel, léegi dem leen àdduna fa ngeen di liggéeyee lu leen delloo si fii ngeen jóge woon. donc da leen a libéré si benn côté ne leen nag dox leen, parce que une personne avertie en vaut plusieurs. jàngal am na lu ñu la woon, àjjana lañ ne woon, lan moo nu fa jëlee mooy njuumte. njuumte ga ban ko tuubee nu jéggal ñu, waaye sur une condition mooy nañ dikk nag mos nañ fee xam nañ ni foofa la ñuy dellu, fa lañ bëgg a dellu, nañ ñëw liggéey fi lu nu fa delloo. daal ñu tegal yoon woo xam ne nag yoon wi bu nu fa jaaree danañ dellu foofa, waaye bu nu fa jaarut feneen lañ jëm fu dul foofa, te foofu yàlla na ci yàlla musal. sëriñ bi ñëw ngir wonnu yoon wi nga xam ne buñ si jaaree yoon wu gaaw lay doon, bu jàppandi lay doon, te fan bëgg a àgg daanu fa àgg. mooy nu jël sunu yaakaar jëpp gàcc ko ki nga xam ne mboolem li am njariñ sunu borom teg na ko si loxoom. ndax kenn nattabliwul ni sëriñ Touba liggéeyal na rasulullahi liggéey boo xam ne àgg na si rasulullahi ni nikk si loxoom ne ko yow sama jëmm doyatuma, kaay nu ànd ba si ki nu boole bind maag yow. sëriñ Moussa wax na ko léegi. sëriñ Abdoulaye Diop mii bi muy nettali léegi xisa boobu mu doon nettali doyoon na sëkk ñu xam ne mu ne su la jariñu lu dul nu wékku ci koo xam ne kii suñ borom def na si moom, dëxëñ na si moom yërmande, dëxëñ na si moom ak njëkkal. loolu kenn nattabliwu ko. sëriñ bi bàyyil nu fi njàngale moomu mu doon ñaari principe képp wala ñett yoo xam ne doy na sëkk nu def ko temu waxtaan, doy na nu sëkk nu def ko sunu cëslaay, du ñu déraper fii, du ñu déraper feneen. mooy nu bëgg sëñ Bamba si sunu xol yi te moo fi am, ñu gëm ko te nangu koo liggéeyal. sëñ Abdoulaye waxoon na ni murit boo gis yaakaaram mën naa béréngu, waaye bu agsee si sëñ Touba rek fa lay yem. sunu yaakaar fu mu mën a béréngoo ba ak sëñ Bamba rek fa lay yem. daal di wax ne sunu yëngutu ak sunu dal, sunu dund ak sunu dee lépp jox nañ ko sëñ Touba. nam ko joxe woon rasulullahi ba muy wax ni la woo dahra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuhu wa jusmaani wa kulli bila shukr. sëñ Touba noonu la def ak rasulullahi jël lépp jox ko. Cheikh Fall jàngale ni sëriñ suñ digg ak sëñ Touba noonu lañ ko war a def, jox ko sunu lépp, jox ko sunu dund, jox ko sunu dee, jox ko sunu dal, jox ko sunu yëngutu. loolu moo nuy may nu bokk ci warum boobu nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne ku ci bokk, kuñ ci identifié
ëllëg yëmal xiyam doo dajeeg malaaka mu lay mbugal doo xam sawara fu mu ne doo dégg siraat doo xam lu xew foofee àjjana rek nga jëm. te sëñ Abdul Ahad Mbàkke newoon na sëñ Tuubaa bi mu jaayanteeg rasulullahi dem liggéeyali ko ba dellu si ba mu ñëwee di ko fay ba mu ko fayee ba noppi dane ko sant naa gërëm naa waaye sama bëgg weesu na lii. ba ko rasulullahi laajee ana loo bëgg dane ko li ma bëgg mooy ku ma yaakaar bu ma am feneen kër fu dul àjjana. te nun suñu yaakaar génnul sëñ Tuubaa buñ dëkkoon sig mooy yàlla wala nu dëkk sig ndëngte ak lu nu mën a dëkk lu nu mën a def suñu yaakaar sëñ Tuubaa képp la. sëriñ Saliou newoon na suñ mënaloon suñ bopp dara ana luñ wuti si sëñ Tuubaa ñàkk a mënal suñ bopp rek nu indi sëñ Tuubaa. di jaam ñu lot lool di jaam ñu mata di lool mënaluñ suñ bopp dara fii ñu ne waxuma la ak ëllëg am pax bàmmeel xat na lool te ku faatu da nga ko am te ku dund da nga faatu foofee yaakaaruñ fa loolu sëñ Tuubaa. loolu képp dal sunum xel ñu mën a toog di wax wala di lekk naan waaye bu sunum xel dalutoon duñu tala lekk duñu tala naan ndax xalaat bis boobu ndax kenn ku ne xam na ni noogoo noyyi dootu delsi sim laal waxoon na ni bis bu nu weesu wàññiku na si liñ war a dund dootuñu ko dund at mu nu weesu wàññiku na si liñ war a dund dootuñu ko dund mooy kon bis bu nu weesu ñu ngi dox di gën a jege bis boobee bis boo xam ne bii bu tiis la bu doy waar la te kenn ku la si mën a wax benn xam-xam bu wér amut moom la fa ne kenn demagut del si gëm rek lañ am gëm nag sëñ Abdou Lahad daa xoon ni mooy nga ñàkk a mën a teg sa baaram si lëf du tee nga mën a waat ni lu am la ñun nag demaguñ yomal xiyam waaye mën na noo waat gëm nañ ni mën na noo waat ni sëñ Tuubaa moo ñuy ràmm bu nu nee jëy moo ñuy nangu foofu rek lañ sukkandiku di lekk ak a naan waaye la koy dëgëral nag mooy lan nu dig wax nu ko waaye yoon wam nu joxoon ñu nun nan si jaar yoon woowee ñu jéem saa jaar mooy benn baat képp a tënk murit yi muy baatum ndigal kenn ku ne la la boole si yoon wi yaa ko wax si saw làmmiñ loo bëgg-bëgg sëñ Bàmba da ngay jébbalu ñu soog laa waxum murit loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi loolu moo nuy dugal si yoon wi boo ko xësee def noo mën a mel rek ab murit nga noo mën a mel ab murit nga murit bu bon amul de sëñ Moussa benn murit bu bon bokkut kooku adjectif boobu kenn du ko qualifié si ab murit bu bon amut buñ mënaloon suñu bopp dara wut si wuñ dara si sëriñ bi ak matadi rek mënu booleeg moom kon nu xam ni gannaaw danoo matadi bëgg nu dimbali nu nun xam nañ ni lott nañ si sunu jëmm ji si àddina waxuma la ak àllaaxira yomal xiyaam waaye kan fa yaakaar kookee doy na sëkk yaakaar kon nag baat bi nu tënk muy baatum ndigal waruñu koo foye waruñu koo caaxaane waruñu koo cof baatum ndigal lu nu am moo nu ko may waaye ñàkk koo fonk lu nu ñàkk moo nu koy xañ kon tomb boobu laa bëgg a delsi ngir fàttali ñaari baat rek bala maa ñëw si kàdduy sëriñ bi ndigal loolu benn bi wax naa ko tuddoon naa ko léegi mooy jumaa ji sëriñ Moustapha wax na ko léegi parce que dañu bëgg a réaliser dañ bëgg a wax li nga xam ne fii lañ toll gis nga buñ demee ba waxtu wii si àdduna laa wax si monde bi ñun murit yii yaakaar sëñ Touba ñu mën a xalaat ni Seex Moodu Muntaxa mii sëñ Bamba mën naa wax digle keneen di lànk buñ demee ba xalaat loolu nun egg foofa nun war noo seetaat suñu bopp waxuma la ak nag murit yi di lànk buñ demee ba jamono bii nga xam ne njàngale presque jeex na li ñu war a xam-xam nañ ko fi mu ne loo dégg ñu nettali la ko rek waxit la waxoon nañ ko bu yàgg xëy na da nga ko déggutoon wala ba nga ko déggee yàgg na nga fàtte ko waaye ñu ngi ba fii mu ne nii weesu nañ jamono yi jàngale jamono yi jariñoo li nu jàng fi lañ toll sëriñ Muntaxa ni mu mel di sëñ Touba Xaadimu Rasuul doyoon na sëkk yërmande jim ëmbal jaam ñi nga xam ne buy wax ngay gis kanamam gi ni muy bellee nga xam ne day ndono yi mboolem ñi fi jaar njabootu sëñ Touba gépp muy seen ndono ñëpp nangul ko buñ demee bañ ni xalaat ni Seex Moodu Muntaxa dina wax
kenn di jël beneen baat di ko sa teg bu wuuteeg la mu bëgg su boobaa nun mu xam ne nun ñëpp nous sommes concernés kenn ku ci génn amut war ma ji sëriñ bi digle bari na murid yi toog ne seen yoon nekku ci te sëriñ bi ba mu koy sant ñëpp la ko sant dafa tudd njabootu Seera Fall waaye ñëpp la ko sant ngeen yaakaar ne bu échecgee Baay Faal yi échec déedéet bu échecgee murid yëpp a échec bis bu nu demee ba Touba mel na yeneen dëkk yi ci réew mi suñ demee ba Touba mel na yeneen dëkk yi bu leen yaakaar ni Baay Faal la échec wala ku sant Jeen wala ku sant murid yëpp a échec ndax tout le monde est concerné Touba bi ko sëñ Touba di sanc condition yi mu ko sancee xam nañ ko ba muy rëdd wax ni bërëb bii li mu wax ñëpp jàng nañ ko dégg ko yaakaar naa amul benn bu échappé lu nit war a soxla diggante àddina ak àllaaxira lu sëñ Touba diggewut ci Touba gii sañcu Toubaam bii amul ku jàng mën la foofu seen di nga ko gis bu fekkoon ni murit bu ne li sëñ Touba bëgg ci dëkk bi yaa ngi koy def fa nga dëkk sa kër bu dee am nga kër wala am mbaar nga am wala donte bennum néegum ñax nga am bu dee yaa ngi fexe sàmmal sëñ Touba foofee nga ne kon su boobaa kenn du sonn waaye keroog bi sëñ Muntaxa gënee digle la muy tere boo génnee nga gis ñoo xam ne ñoo waroon a jiitu si ña koy tere ñooñu ñoo say jiitu te boo leen tuddee ñu wëlbatiku di dal sa kaw wala ñu lay diaboliser wala ñu yàq sa digg ak nit ñi yàq sa digg ak nit ñi te mbub moo xam ne ñëpp koy waaje ku ko sol war na bu toog fi barab sax war na noo xool fa muy toog ndax mën nañ koo soxla te li may wax ni dafa mel ne bànqaas boo xam ne nun ñëpp dañ see toog am ñu yor seen semiñ di gor bu bànqaas bi fàqee ñëpp ay jëm fi suuf Touba li fi sëñ Touba def dalee Cheikh Modou Moussa ba nëga ni ñu di ko sàmm ba nëga ni 2024 ñu toog ba 2024 minorité ab minorité bëgg a am doole si Touba yàq ko jaxase ko li fi sëñ Touba bëggoon ñu bëgg koo dindi teg fi leneen def ay rôle def jouer ay rôle jouer ay tour di wax pour dindi li fi newoon samp fi leneen nun murit yi buñ ko seetaanee doonatun ay murit du ngor suñ digg ak sëñ Touba de du ngor sëñ Muntaxa nag dafa am yaakaar si njabootuk Cheikh Rafal gi wax na ko barki dem seenum xel doy na ma sëkk yaakaar ju mu am si njabootuk Cheikh Rafal moo tax mu tudd leen si worma ji waaye murit yëpp ak la concerné murit yëpp la concerné tey kër goo dugg da nga fa fekk lu sëñ bi di tere waaye ku jàpp ni bànqaas bi su faqee da nga rot war ngaa bàyyi xel ni li sëñ bi di tere waruma koo seetaan sama kër gii kenn ku ne war ngaa doon sa sàmmkatu war may bopp loolu sëriñ bi waxtu wu ne mi ngi koy soññee ndax sëñam di Fall da koo tànn def ko jëwriñ si worma ji mu sant nu nun ak sunuy baay njaboot Seera Fall gépp la ko sant ñu nekk si di si dox di si wax buñ si defee njuumte de danañ nangu ni def nañ si njuumte ndax ay jaam képp lañ di ay taalibe waaye li wér ba wér mooy egg nañ jamono boo xam ne sëñ Muntaxa warutoon a soññee si li mu wax si yàqu gi kenn warutoon a jib si làmmiñ sëñ warutoon a am Tuuba ndax ku nekk fi barab si àddina boo bëggee defaru da ngay sol sa yëri jëkk ne xaaral ma dem Tuuba siyaare ji waaw boo jógee fële sol sa yëri yiw melokaan wu yiw ne damay defaru ji Tuuba ne cëpp egg si yam si koo xam ne kii moom maanaam la nga bàyyi ginnaaw lii mu mel moo ko yées su boobaa tooñoo kenn sëñ Tuuba nga tooñ sëñ Tuuba nag tooñ ko yaakaar naa tuuti doy na si loolu mooy worma ji bu kenn ku ne yaakaaree ni génn nga si génnoo si de murit yi taxaw di wax nga xam ne lu Baay Faal yi def dañuy xool benn fot bu nu def rek murit yi ñooy jël di wax si réseaux sociaux yi ak fu ne di wax di kaas Baay Faal yooyu koy def murit yooyu koy def sàmm worma yi war na leen de buñ futti ko woon def ni Baay Faal yi def duñ tala toog di critiquer ay Baay Faal kon bu lu si nërmeelu ñoom si lañ góor ak jigéen nag laa wax te waxtu woo gisee benn fot wala benn njuumte si ab liggéey fekk na booba am na téeméer yu rafet yu baax yoo xam ne def nañ ko te doo ko wax
ku dugg kër maam Seera Fall magasin ba da nga fa fekk loo xam ne la tax filmer wuñ ko di ko won nit ñi mooy ñaaw na ñu di ko filmer di wax ni lii fii lañ ko génnee waaye Touba nag dafa nekkatul village dëkk la boo xam ne bii ba muy tàmbali village la woon de waaye tey dañ ne mooy deuxième ville du Sénégal de par sa population mooy ñëpp a nga fa ñi gëm sëñ Bamba te muy dëgg ak ñi nga xam ne leneen la leen fa indi waaye jàpp naa ne ku gëmul sëñ Bamba xanaa war nga am cofeel ci jëmm ju tedd jooj yi nga xam ne moo ne yaa maalikal mulki li Baay Faal bi doon wax léegi yaa man jàll an xawadin irham jami hal wara bëy yeeg xar yeeg xeer yi sax si lañ bokk kenn ku ne soxla nga yërmande ndax kenn ku ne am nga loo bëgg te mënuloo ko sa bopp am na foo ko yaakaar loolu mooy loo xam ne nun ñëpp la concerné kenn ku ne war ngaa xëy di ko jàllale bis bu set sëñ Muntaxa moo taxaw ci kanamu mbindeef yi wax ni Touba gii dama bëggoon nu sàmm war may Touba sàmm war may njabootu sëñ Touba gi nun njabootu sëñ Touba gi lañ am de murit bu mu mën a doon boo taxawee dégg nu wax ci sëñ Touba wala njabootu sëñ Touba wala Touba lu ñaaw bu dee ak murit dara nga ci yow sa jëb yi sa siddutu jëg yi dana jóg boo ko mënee faj di nga ko faj waaw léegi boo seetaanee liy raam dugg ci ñag bi fu mu jëm waruñoo woon a àgg ci sëriñ bi di soññee ak di fàttalee nun noo waroon a jóg ni nu formé wu def ay daayira ñii di def ay daayira ñii di def ay kuréel gis nga xam nga lu gën a ñor sëriñ bi mooy nun murit yi ñu defaru nañ defaru gi mooy ñu topp sëñ Bamba topp sëñ Muntaxa lim nu digal nu def ko beneen bi ci dolli ko mooy jumaa ji ñaar yi may wax nii day ñaar yi nga xam ne sëriñ bi sëñ Amdi Fall fan yii yëpp loolu képpay waxam kon foo dem war nañ ko faa wax mag ñi dañu wax ni wala ndaw ñi fekkiwut dara ci jumaa ji dañ naan cey bu ma fekke woon ba nuy gas carrière ba cey bu ma fekke woon ba nuy fondation Soror ba nuy fondation jumaa ji murit bu ne yaa ngi koy wax tey nag sëñ Muntaxa delloo si waatal nañu loolu tawféex googu ci anam ci kon ci jamono joo xam ne nag bu dee ak jàppandal am na ci jamono jooju la gën a jàppandi bu njëkk laaj li mu laaj tey laaju ko woon bu njëkk de sëriñ Cheikh jëmb mii ñu doon waxtaane tey Baye Moustapha Seck ak mëge ya nga ne am na fu nu taxaw de am na fu ñu àggut ci lu sëñ Cheikh jëmb dund sa jumaa ja de di doomi sëñ Modou Moustapha Fall ñëw ci ndigal li ci ndigalul baayam Cheikh Modou Moustapha am na lu mu fa dund loo xam ne netti wuñ leen ko de xam naa ne la tax àggunu sa ñoo ko xam kon du ma si àgg waaye jamono ju métti woon la sunu bàyyi ak sunu maam yi dañoo buuboon seenu njaboot dem samp ay mbaar daa xëy suba ba ngoon duñ dugal dara seen gémmiñ daa yenu ay doj yu diis di daw ay 7 kilomètres di ko yóbbu booleeg buñ wàccee di sant nun nag loolu mënatuñ ko nun ñi toog ñi ñépp lekk gi fu nu xal na sunuy yax ku si yenn woonu doju 2 kilos boo doxee 300 mètres boo bu subaa doo xëy si da ngay foroote di dàbb mag ñi dañoo jëloon seen lépp jox sëñ Bamba lépp dara desut parce que jaayante da ngaa jaayante lépp nga jox sëriñ bi nun nag léegi dañuy jël tuuti jox sëñ bi dese lu bari lii sëñ bi laaj sax da ngay jël tuuti ci la nga yor comp mel ne sarax jox ko sëriñ bi te sëñ bi am na lu ma waxoon ci asaka lu tax Seera Faal jàngalewut génne asaka ba mu laajee ñu ne ko da ngay boo amee fukk da ngay jël benn jox yàlla mu ne yéen a nay yàlla may la fukk ngay séddoo moom di ko ëppale ñu ne ko nooy def mu ne damay jël lépp jox ko te deseeg moom tawfeex gi ñu sëriñ bi defal nag yolomal nu gis nga li ñu jaayanteeg sëñ Touba su fekkoon ni topp nañ ko respecté ko nun ñii mag ñi bañ jaayantee danoo jàppoon ni ami soxnaa ko doom bokku si bari na mag ñoo xam ne ñoo àndoon ak sëñ Bamba ba fi mu ne doo gis seenub sët gisoo seen doom ndax lañ jaayanteeg sëñ Touba ndax takkuñu soxna bay am doom bay amub sët seen dund dañ koo joxoon sëñ Touba loolu am na te da nga ko gis sax si
ñi dul jullit boo demoon ci chrétiens yi gis jigéen soxna yi chrétiens yi am na si ñoo xam ne dañuy solo duñu am doom ndax dañoo dëggal sa lañ ne. boo demoon ci góor ñi da ngay gis ñoo xam ne dañuy solo ay prêtre duñu am soxna duñu am doom ndax dañoo dëggal sa lañ ne. ñun nag sëriñ bi yolomal na nu mën a ami soxna ami doom jigéen ñi ami ci borom kër ami doom nga war leen a yar si njàngaleem sëñ Bamba si li la Seera Faal bàyyee waaye nga ne ko fi ñukk di roy ñee nga xam ne ñoom danoo dem ba xam ne lañ yor jeex na amatuñ dara. gaa yi tukkee ngi fii bari nañ lool amatuñ benn repère seen dund nan la mooy au jour le jour te dañoo war a bàyyi ëllëg dañ ne ëllëg du añ du reer waaye lu mat a bàyyi ñett fi ne sëñ Fallu daana ko wax démb tey suba tombi sëñ Bamba ya rek ñetti tomb yi doomu aadamaa ngi dee ngi nii addunaa ngi nii waxtu dee xëyee mi ngi dàq doomu aadama te du ko te faw mu jàpp ko doomu aadama ji suba bu xëyee mi ngi dàq adduna te du ko jàpp mukk mu ne tee ngaa geesu kii nga xam ne doo rëcc nga maslaa ak moom nan laay maslaa ak moom mooy mu nekk si li ma suñ borom digal sëriñ bi wax ne nan góorgóorlu si jumaa ji fexe ba bu nu si kenn man bu nu si kenn man daal di woo njaboot Cheikh Ibra Fall gépp kero ba ko sëriñ bi digal man mii la yónni ne ma neel sëriñ bi nañ woo mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp digal naa ko na leen digal bu leen kenn man si jumaa ji loolu kenn nettaliwu ma ko sëriñ bi wax ko ni ko sëñ Muntaxa digale ñépp jot si kon nag ndigal laa nga noonu Cheikh Ibra Fall sëriñ Muntaxa wax na ni lu sëñ Tuubaa ma sa digle kenn mësu ko see jiitu kenn mësu ko see man sëriñ bi wax ne fu nu doon jataay buñ toog nan ko soññee loolu mooy kàddu ñaari yooyu bi si dolli ko mooy ñuy sant ñuy jottali ak cant si murit yi nga xam ne ñoo waral jataay bi ndax loolu la ñu sëñ bi yónni woon mooy conclusion bi sëriñ bi wax ne sëriñ Alioune Badara Ndiim ak sëriñ Mamour Ndaw yaakaar naa ñu ràññiku lañ ci wetu sëriñ bi ni ñu ràññi ko woon ci wetu sëriñ Cheikh Fall jëm ak sëriñ Modou Fallu Fall ak njabootu Cheikh Fall gépp wala njabootu sëriñ Touba gépp ci liggéey bii nga xam ne wax nañ ko fii ñu bari wax nañ ko lépp suñu borom mi ngi ko jaarale ci jëmm jii di sëriñ Aliou Thioune man yaakaar naa ne bisu màggalu sëriñ Bassirou Fall alquran lañ taxaw man ak moom mii ak sëñ Cheikh ak sëñ Fallum sëriñ Cheikh Fall Khady yi ak xaw ma keneen kuñ taxawal mu wax ni fas naa yéene def émission boo xam ne Cheikh Ibra Fall rekk lañ ciy waxtaane ne nañ tànn ñu fa nekk ñoo xam ne dañuy waxtaane maam Cheikh Ibra Fall seet leen ku leen soob ku ngeen yaakaar ne mën na ko rek na ko def booba fekk na sëriñ Cheikh jëmb joxe woon ndigalul daaray maam Cheikh Ibra Fall jee sëñ Modou Fall ñoom ñii di taxaw ñu boole leen ak moom ñu ànd ak sëriñ Mamour Ndaw joxe ko ne na nekk ci liggéey bi ànd seeg sëriñ Aliou Badara Ndim boobaak léegi liggéey boobu taxawul waaye nag mosuñoo def lu jëf yëkkati benn tànk bu dul ndigalu sëriñ bi jam ci sëñ Cheikh jëmb ba ci sëriñ Amdi Fall Modou benn lépp lu ñuy def dañuy ñëw laaj ndigal sëriñ bi bu leen ci sëriñ bi joxee ndigal ñu jëfe ko bu leen ci joxul ndigal ñu bàyyi sëriñ bi nee na mi ngi seereel ñëpp ni mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal gis na seen taxawaay gis na seenub liggéey ndax dañoo toll jamono joo xam ne communication dafa am doole ñu baree bari bëgg sëñ Touba bëgg maam Cheikh Ibra Fall waaye ñàkk gee xam mën naa waral ñu jaar ko ci yoon woo xam ne waruñu ko faa jaar ñoom nag ñu sax dàkk ci télé bii lépp lu ñu war a xamale ci sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall ñoom ñu taxaw xamale ko sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall def ko nag muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax bis bi bañ ko xalaatee ñëw ci sëriñ bi xamal yëgal ko déglu ko sëriñ bi ne leen jox naa leen ci ndigal na ngeen ko waaj te na ngeen ko taxawu na ngeen ko war a taxawoo ku ngeen ci war a àndalit ku ko war a yëgit na ko yëg mooy na ngeen jaar fépp ci njaboot gi ne ko ñëpp yëg bu ko kenn umpale loolee yaakaar naa moom la ñu def moo tax bis bi agsi fii mu agsi kon sëriñ bi mi ngi leen di sant sëñ Moussa mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal jotaay bii nag
ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñam di Fall ku fi teew yàlla na sa aajo faju barke maam Cheikh Fall ñu ngi tuubal ñëpp di jéggulu ñëpp si kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Dame. Quelle éloquence ci yar bi taalibe gi xam-xam bi tarkal kon murid yi noo ko déggandoo waj al xarimana xariman amina wa kon bihi dhihi kafilan damina wajbu laha al xayra min al jihati as sitti wakfiha an il afati kon ku yàlla bind rek duggaale nga ci war moytu